أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ñoo ngi nuyu mbokk jullit yépp dina ñaanal yàlla subhanahu wa taala nangu ni sunu jaamu yàlla lépp li ci rëcc yàlla subhanahu wa taala jégal ñu ko su ko defee rek ñu ñëwaat ci Alxalifa TV ñu bëgg a waxtaane ak sunu mbokk jullit yi ci mbiru tabaski ndax tabaski sunna la wala tabaski farata la kon lan leen digal ci tabaski ba pare mooy na nekk xar soo amulee xar na ut la nga xamante ne mooy bëy soo amulee bëy na ut la nga xamante ne mooy nag soo amulee nag na daldi ut la nga xamante ne mooy gëléem waaw mu ne nag wal udhiyatu sunnatun waajibatun ala man istataaha mu ne tabaski sunna la waaye nag sunna bu war la ci ka nga xamante ne antal na ko na am soxna na nekk célibataire na nekk góor wala na nekk jigéen l'essentiel mooy mën na ko rek am na moyen bu tabaski rek su boobaa tabaski war na la yow am na ñu bari dañuy naan comme ñoom amuñu soxna rek dañuy jëndal seen papa toog déedéet yow soo amee da war a jëndal sa bopp jëndal sa papa waaw mu ne nag wa aqallu ma yujzi'u fiha min al asnaani jaza'u min al da'ni wa huwa ibnu sanna mu ne lii gën a néew te dagan ci tabaski min al asnaani ci at mooy al jaza'u dafa war a foq xar bi dafa war a foq bu dee foq benn sax min al da'ni ci xar wa huwa mooy ibnu sannatin mooy xar bi il faut mu am la nga xamante ne mooy at waaye nag wa qiila ibnu thamaniyatil ashurin am na ñu wax ne il faut xar bi am 8 mois wa qiila am na ñu wax tamit ibnu asharati ashurin am na ñu wax tamit ne dafa war a am 10 mois kon xar il faut mu foq benn ba pare mu am 1 an wala mu dugg mu am na ñu ne tamit su amee 8 mois baax na am na ñu ne su amee 10 mois baax na waaye wal saniyu min al maazi wa huwa ma awfa sanatin wa daxala fi saniyati mu ne nag wal saniyu min al maazi waaye foxa ñaar si la nga xamante ne mooy bëy mu ne wa huwa ma awfa sanatin wa daxala fi saniyatin il faut mu am at bay waaju dugg si la nga xamante ne mooy ñaareelu atam bu dee bëy dafay foq ñaar am at bay waaju dugg si la nga xamante ne mooy ñaareelu atam waaye nag wala yajuuzu wala yujzi'u min ad daxaaya min al maazi wal baqari wal ibili illa saniyu mu ne du dagan mukk si tabaski minal si la nga xamante ne mooy bëy wala nag wala gëlëm illa saniyun lu dul ñu foq ñaar al saniyu minal baqari waaye nag saniyu minal baqari si nag mooy lan saniyu si nag mooy lan mu ne maa daxala fi sanati rabia il faut mu dugg la nga xamante ne mooy ñeenteelu atam waaw mu ne bu dee nag balaa muy dagan ci tabaski il faut mu am ñeenti at il faut mu dugg ci ñeenteelu atam mu ne wal saniyu minal ibili waaye nag saniyu ci la nga xamante ne mooy gëlëm mooy ibnu sitti siniina il faut mu am juróom benni at mooy 6 ans waaw kon wax leen ci atub xar ci bëy ak ci la nga xamante ne mooy nag gëlëm mu ne nag wal fuxulu da'ni fi dahaaya afdalu min xisyaaniha mu ne nag kuy xar kuy ci tabaski mu ne afdalu moo gën min
yaaniha si la nga xamante ne mooy tàppa waaw mu ne kuyub xar moo gën si la nga xamante ne mooy xar bu nu tàppa waaye nag wal xisyaanuha afdalu min inaasiha waaye nag bu dee nag xar bu nu tàppa mu ne moo gën si la nga xamante ne mooy xar bu jigéen bi waaye nag wal inaasuha xar bu jigéen afdalu moo gën min zukri mazi wa min inaasiha moo gën si béy bu góor ak béy bu jigéen bi waaye nag wal fuxuulul azmi kuyub béy afdalu moo gën min inaasiha si la nga xamante ne mooy bu jigéen bi waaye wal inaasul azmi xar bu béy bu jigéen afdalu moo gën minal ibili si la nga xamante ne mooy gélém wal bakari si la nga mooy nag fii daxaayaa si tabaski kon bu dee am na kuy bu góor moo gën la nga xamante ne mooy tàppa soo ko amul rek ñu ne la jëlal tàppa soo amul tàppa ñu ne la jëlal xar bu jigéen soo amul xar bu jigéen ñu ne la jëlal béy bi nag kuy bi leen soxla soo amul soo amul kuy bi ñu ne la lan jëlal la nga xam bu jigéen bi soo amul bu jigéen bi ñu ne la boobu bu jigéen bi sax moo gën la nga xamante ne mooy gélém kon mbokk yi ndax xar bi su pattee wala xar bi feebar wala xar bi am béjjën bi damm wala ndax loolu dagan na ci tabaski moo tax borom téere bi wax ne wala yajuuzu fi shay'in min zalika mu ne loolu wala mu ne du dagan ci loolu yépp la nga xamante ne wax naa la ko mooy awraahu mooy ci yooyu yëpp bu dee am na boo xamante ne dafa patt rek mu ne su boobaa daganul ci tabaski kon xar bi su pattee wala gëlëm bi wala béy bi wala nag bi su pattee rek wala benn bu dee dafa patt rek benn bët bi yàqu rek mu ne su boobaa xar boobu daganul ci la nga xamante ne mooy tabaski mu ne wala maridatun su feebaree tamit daganul wala arjaau bayyinul dal awha waaye bu dee nag dafay sox nag sox bu leer bu dee sox bi ci kanam tànk yi la wala ci ginnaaw bi fu mu mën a doon rek mu ne su boobaa daganul parce que lu tax wala bu dul loolu sax wala masquqatun uzunil illa an yakuna yasiran mu ne nag bu dee nag dañoo xotti la nga xamante ne mooy nopp bi suñ xottee nopp bi daganul lu dul la nga xamante ne xotti bi da nga ko xotti bu néew waaw bu dee xotti bu néew la waaw bu ne boobaa dagan na waaye da ngay gis ne teefanke yi ñoom bu ñuy faral di marqué seenu xar yi dañuy jël di xotti nopp yi waaye bu dee nag xotti nopp bi da nga ko dagg bu ndaw mu ne su boobaa dagan na waaye nag wa kazalika xatu bu dee nag da nga ko dagg tamit su nga ko daggee tamit waaw su boobaa tamit daganul waaw bu dee nag da nga ko dagg bu lii nag moo tax ñu war a di bàyyi xel loolu wala wal maksuratul qarni in kaana yudmi fala yajuuzu mu ne nag bu dee nag béjjën bi dafa damm ba pare muy nàcc mu ne su boobaa daganul béjjënu xar su dammee ba muy nàcc mu ne daganul waaye nag wa in lam yudmi fa zalika jaizun mu ne bu dee nag dafa dem ba wow nàccul mu dee béjjën bi damm na sa nàccul mu dem ba wér mu ne su boobaa dagan na kon mbokk yi loolu ñoo ngi ko jëlee ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jëlee ci xadis bi ci an baraa'i ibnul aazibin radiyallahu taala anhu mu ne qaala qaama fiima rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fa qaala arbaun laa tajuuzu fil daxaaya mu ne ñeent du dagan ci la nga xamante ne mooy tabaski mooy comme li ñu waxoon rek mooy al awraau bayyinun awaruha waaw mooy xar bu patt rek wal maridatun bayyinun maraduha wala xar boo xamante ne dafa feebar bu leer xar bu feebar waaw su boobaa daganul wala arjaau bayyinun taluha mooy xar boo xamante ne day sox bu leer na gis ko waaw mu nekk ci kanam sox bi nekk ci kanam tànk ci kanam wala tànk ci ginnaaw yooyu yëpp mu ne bu boobaa daganul wal kasiratun allati la tunqi mu ne tamit
bu dee tamit dafa damma la nga xamante ne mooy béjjënam wala tànk yi yooyu yëpp su boobaa loolu xar boobu du dagan waaye nag soo amee xar boo xamante ne amul benn ayib waaw xar boo amul benn ayib jouru tabaski bi avant ngay rendi sa xar da ngay xaar ba imaam rendi ba pare na daal di rendi soo xëyee rek rendi sa xar am na yàppa waaye amoo tabaski su boobaa ñu ne da ngay dem jëndiwaat xar soo amee moyen na daal di rendiwaat soo amul rek am na yàppa mais amoo tabaski waaye soo jógee jullikaay ba rek yàkkamtee dem rendi sa xar sa auto information ne imaam rendi na su boobaa am na yàppa waaye amoo tabaski su boobaa da nga war a dem utiwaat beneen xar pour am la nga xamante ne mooy sunnab tabaski kon su ko defee rek ñu bañ a di yàkkamti di laaj information ndax soo mënee xaar ba imaam rendi bala dégg ñu annoncé rek imaam rendi na na daal di dem rendi wala soo mënee xaar tamit ba imaam rendi na soo ko dem sa kër daal di rendi su ko defee rek yàlla subhanahu wa taala nangul suñu tabaski di ñaan yàlla yombal lépp tamit incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu seen mbokk Xalifa Babacar Kandji la moo doon laayante biir ak yéen rek di ñaan yàlla nangu lépp incha allah